Assalamualaikum warahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen ziyaar di am contentement ci àndaat ak yéen nouvelle vidéo bi tey ñu ngi indi woon naka ngay defee ci sa numéro whatsapp code naka ngay defee ci sa numéro whatsapp code ba nga xamante ni ci keneen bu ko jëloon sax yor pièce beeg yëpp du ci mën a ubbi whatsapp fekk xamul sa code waaw da ngay dem whatsapp mi ñëw fii 3 points yi dugg paramètre ñëwaat fii compte boo ñëwee compte boo ñëwee def sécurité enfin vérification en 2 étapes gis nga waaw vérification en 2 étapes si suivre moom lay doon comme lu mel ne nga def 1 2 3 2 1 confirmer waat ko 1 2 3 3 2 1 après nga def sa email enfin après nga def sa email def ok après nga ok confirmer waat ko après nga ok waaye kay fi mu toll nii dem na numéro bi boo ci ubbeeti whatsapp code bi nga xamante ni ci defoon nga ko ci moom la lay laaj code bi saa yooyu ubbi whatsapp même bu la envoyé code bi nga xamante ni ci mooy ànd ak whatsapp bi comme boo koy ubbi code yi mu la baaxoo envoyé bu la ko envoyé ba code boobu jàll fekk defoo code bi whatsapp bi du mën a jàll boo ko bëggee désactiver fii nga koy désactiver code bi daal di deñ bu fekkee changé nga boo gis nga moo nekkoon noonu ci suufam changé moo nekku ci suufam tol ni désactiver nañ ko dalay laajaat beneen code boo ci bëggee def code nga def ko kon mbokk yi looloo nekkoon bindu tay bi ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon incha allah